su ko defee ci biir liggéey yooyu nag ak autonomie boobu nga xam ne moom la amal ñëpp ñu bari wax nañ ni li ëpp ci ay liggéeyam sax lu ne am na ñu koy def ndax ni muy formé dongo yi ndax loolu sëñ El Hadji Ndiaye mën ngañ cee jox ay leeral. waaw jërëjëf sëñ Jili moom loolu lépp li koy firndeel rek mooy mat gi mat lu mu doon ak xam gu mu xam àdduna jëmmi jàkko yooyu muy tabax daanaka boo xoolee lépp dafa delluwaat ci sunna rek ndax ñoom seeni doxin loo ci seetlu ba ci biir rek da ngay xam ni loolu nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ni maanaam sunna si la ñëw di ko yeesal ci la nekk ba ni wuyjee boromam Sëriñ Saaliw ci la nekk ba ni mu wuyjee boromam moom sëñ Seex mi ci la nekk ba fi mu toll nii ñi ngi ñaan yàlla may ko fan gudd ba lépp naal yépp mu àggale ko mu doon koo xam ni jëmmi jàkka yooyu nga xam ne moom lay tabax da ciy wane yoon ak lu baax yi muy def ci li ko yàlla dénk ndax day wane yoon mooy kenn ku ne xam na ni bu dee nit war naa mën a sukkandiku ci lu baayam def wala ci lu maamam def ba tax mu war a yaafus rek moom kon kenn waru ko ci gën a yey kon ñun taalibe yi war nañ cee soññ suñu bopp ni ñuy soññee suñu bopp mooy comme moom ci boppam mooy sëtub Sëriñ Tuubaa di doom ci Sëriñ Saaliw takk ndiggam fas yéenee man képp ku yàlla bind maanaam ci li nga xam ne mooy digle yàlla yi ak di maytu tere yàlla yi kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay taalibe loolu war naa doon ci ñun ak soññ ndax fi mu toll nii kat li mu réaliser lii lépp ci wàllu ay jàkka ak jumaa ak di tabax ay daaraak di jàngale gi demee noonu bari na ñu ko ëpp alal te defee wuñ ko noonu bari na ñoo xam tamit am nañ alal di tuddoo yoonu murit te fa ñuy dugal seen alal ya nekkul ci lu mel noonu te fu ñu waxee ñu ni ñoom ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ léegi nag Sëñ Seex lii muy def nii dafay wane yoon ci ni li ngay maanaam képp koo xam ni da ngay mbubboo Sëriñ Tuubaa lii muy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa na ko ci fekk waaye da nga gis koo xam day wax ni taalibe Sëñ Tuubaa la ba pare nga fekk ko Sorano wala nga fekk ko ci yenn barab yi muy génne xaalis di ko joxe wala muy sponsoriser loo xam ni maanaam ay tere yàlla la waaye moom boo gisee nag ni muy doxee nii day wane yoon ndax ab sëriñ loolu dafa bokk ci ay kii mooy mu wane yoon gi du caag ni da ngay yemale ko ci wax ndax même bu ñu delluwaatee ci sunnatul fi'liya dafa am ak sunnatul xawliya moom nag li muy wane ci wane yoon day wax lu néew waaye nag day def jëf lu bari jëf ji la gën a ëppalee ci wax ji ndax yonante bi waxoon na ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaama wa man sanna sunnatan sayatan fa lahu wisruha wa wisru man amila biha ila yawmil xiyaama moom nag ci doxin woowu ci lay dox. waaw xam naa ñu dem déglu nodd gi te dellu si incha allah incha allah baax na jërëjëf incha allah jataay bi nga xam ni ñu ngi fi dalal suñuy bokki taalibe yi nga xam ni ñoo jógee ca kër sëriñ bu tedd ba sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalih ngir xew-xew bu rëy boo xam ni moom la ñuy amal mu ubbi teg ñaari jumaa ak benn jàkk jumaa ja nga xam ni mooy jumaa yu Tuubaa Njaaréem te nekk ci Mbuur ak jàkk ja nga xam ni moo ne ci kër sëriñ Saalih bu Mbuur waaye it ak jumaa ja nga xam ni moom la ñu ubbi ca daaray Xabbaan loolu nag wax dëgg yàlla ku déglu sang yi fi teew da nga xam bu baax ni sëriñ bi yar na ak njabootam waaye jàngal na leen ndax moom mooy koo xam ni foo gis rek koo njëkk a jot rek mën nga ko jël yóbbu ko bu dee lu ñuy wax ci xam-xam wala lu ñuy leeral ndax moom nam daan yare ña sant Mbàkke ak ña sant neneen da ci yemale ku mës a tàbbi ci loxoom rek dana am ak sonn ci yow waaye yar la ci lislaam ju wér yar la ci jom yar la ci fulla waaye yar la ci xam te loolu ragal naa ni kuy déglu jëwriñ yi surtout que ma ne Sëriñ Abdu yi nga xam ni dañ koy siiwar lu bari boo ko dégloo la da nga xam ni Sëriñ Saaliw amul morom yal nañ ko yàlla fayal yal na yàlla yokk ay leeram waaye it yàlla na dolli fanu gudd ak wér ak sàmm ci njabootam gépp rawatina Sëriñ Cheikh mi nga xam ni moo na ca bopp ba su ko defee nag Sëriñ Abdu xam nañ ni bis bi ajjuma ji ñëw la incha allahu taala
te it du ñàkk ay jëwriñ ñi nekk fii ci Dakar ak waa réew mi fu ñu mën a nekk ginnaaw bu ñu leen ci wooyee xanaa du ñàkk ay barab yoo xam ne ku bëgg a dem bu fekkee ñëw nga fa nu mbir yooyu di tëddee ak programme bi nga gën koo leeral ba nga xam ni bokk yi nga xam ne dañoo bëgg a dem barkeelu ji fekkee ji ubbi googu ak julli googu nga xam ni lépp yàlla ko tax a jóg ñu mën ca nu ñuy def ba mu gën a jàppandi ci ñoom loolu mën naa fàttali. waaw jërëjëf sëñ Jili ñu fàttali nit ñi nii sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad mooy suñ jëwriñ ñun ñëpp mooy indi jëwrub sëriñ Seex keroog dama woo ne ma dama lay yee ci liggéeyal sëriñ bi sëriñ Abdul Ahad da ko mos a wax ni ko sëriñ Saalihu Mbàkke daa yomba jariñoo ci moom waaye daa jafe jariñ ci moom ndax daa yor lu am njariñ loo xam ne boo fexee ba am ci dara lu mu tuuti tuuti di nga ci jariñ mu àdduna ak àllaaxira waaye nag daa jafee jot ndax la koy joxe mooy ñaq maanaam mooy xaw a dee rek moom gis nga li mu daj ci daara ji waaye nag ni ko loolu sëñ bi yor da koo nayee jaral na ko jariñ ñëpp ba noppi delloo loolu sëñ Tuubaa te dara du ci manqué mu ne jariñ naa leen te lépp a ngi nii mu ne ma kon nag am dara li koy tegtale mooy da ngay bëgg la ko jox bari waa na nit ku am dara ñàkk a rafetuk yoreen tax mu soppeeku jëm neneen alxuraan lim ni watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalaxa minha ndax li daloon balxam ñëpp la leer nekkul woon ni amut woon lu baax waaye nam ko yore rek a ñaaw kon nag bu fekkee da nga ne am naa nangam ci sëriñ bi la koy firnde mooy na nga koy jàppe na nga koy doxale loolu mooy firnde ku am sëñ Seex mii wala sëñ Saliou mii mosuñu noppali guddeeg bëccëg te lu nit di am nañ ko waaye boo leen gisee tey da nga naan ñii ab donga lañ buy door dem ci daara ja moo tax nag kon dafa mel ni lu jëm ci kër gi rek ñun donga yi ñun la njëkk a waral nañ ko xam ni sëriñ bi liñ koy jàppee liñ koy nawee ci ñun la aju sëriñ bi wax na ma ci boppam nee na am na yoo xam ne war nañ ci gën a garak suñu tànki tubéy ni ñuy demee Xelkom nañ ko yemaleeg bu ñu doon dem Màkka ak Ndakaaru ñoo yem ñun lii ndigal rek mooy li nga xam ne lépp tuyaaba la mbir nag lu mu baax baax bu dee yaa ko tànnal sa bopp bakkan dana ci amul cër kon lim ñu digal buñ ko yemaleeg lim ñu digalwul dafa am ñoo xam ne dañuy jënde sëriñ bi ci yu doy waar li leen gën a metti mooy photo yi sëñ bi nga xam ne dañ koo génne ci magal sëñ bi am na photo yoo xam ne nit ki ci boppam bu ko photo bala ma koy dugal fenn dana ko seet waaye da ngay xool photo boo xam ne sëñ Sall nee na bi mu ko gisee bi mu ma wooyee nee na dafa tiit photo yoo xam ni yenn ñi dañ koy monté lu mel ni bi mu solee mbaxana ma xonq mi sëñ Sall yi mos sol mbaxana ma xonq am yoo xam ne nit ñi dañ koy def rek ngir di wute àddina ci moom ci jëmm ju tëdd ñooñu loolu moom ñun ñii donga yi moom dinañ ci jël melokaan yoo xam ni lii jëm ci wax wala feeñal melokaan loo xam ne yëlluwut ci kër gi danañ ci jël matuwaay yoo xam ne ku koy def danañ ko jëflante ak yow bu tëë tamit danañ dem ci média bi fooy ak gënoo ñoo réew lammiñ gënu ñoo xam nit ñi soxariwuñ kenn nit bu ñu sañoon taraanga ñëpp ko yam rawat nag waa kër gi waaye nag lu ay am yéene nañ lu ko tey duñ la ci ñaan di la ci xatal waaye kër gi lañ bëgg lu ko wormaal ak lu ko sagal te li sëñ bi woote nañ xam ne ñoo ci war a jiitu waaye doo ko def ba noppi di ko yàq naan am naa ci cër di wax loo xam ne adduna képp a tax nga di ko def loolu moom duñ ko nangoote duñ ko nangu ëllëg léegi nag dañoo bëggoon ku bëgg a dem ci liggéey bi Colobane gii muy kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaaroon nag caserne Samba Diéré Diallo bi alxames day am ñu fanaani ndax fa ñuy jëm bëgg doxeen wi ñoo war a wax nit ñi ni ñuy doxee buñ xëyee nañuy jàng alxuraan di dul xasida am na lu ñu war a jàng sëñ bi wax nañu ko buñ ku ñëw da nga ñu ci fekk ñu toogeen wu jekk ba nga xam ni ku ñëw dina xam ni lu jekke nii buñ koy jébbali ku koy jébbali nii nga war a mel ca waxeen wa ca melokaan baag lépp dem beeg ñëw bi nag 4 téeméer rek la ku woo Fallou Ndiaye dina la wax nan ngay def ba jokkoo ak moom bu ko defee ñu mën a dem buñ ajjuma buñ jullee rek ñëpp dañuy ñëw loolu lañ bëgg di ci soññi jëwri ni dong yëpp nag ku mel ne sëriñ Xaadim Ngay sëriñ Masamba Diop sëriñ Basiru Ñang jëwri ni daara yi wax naa Lamp Gay ak Xaadim Gay ne nañ jokkoog ñëpp fu nit nekk nañ leen woo xam nañ suñuy aada ñu won ko nit ñi ndax almudaaratu ak mudahanatu dañoo nuróowul almudaaratu mooy nit ki coppatit si àdduna jox ko ngir mu dugg ci diina waaye almudahanatu moom diine nangu ko falaa tutixin mu kas si biina wud law tutixinu fa yudduyi noona bëgg nit ko comprendre la képp bu mu tax nga sànni sa diine ngir fekk ko ci àdduna am loolu diine nangu lu bari la moo tax nit ñi liñ jàppeek nand teg yewute ak ndoxa ci raxasu boo ko seetee te yàgg-yàgg seen daraja da ci wàññeeku rek nañ xam liñ am lan la téye ko bu ko defee rek kon nit ñi danañ ci fekk si duñ ko sañ a bañ sëñ Saliou li taxoon yoruk àddinaam rafet ci moom mooy doo duxul wuti ko
boo toogee ba àddina fekk si la rek yoreen wu day rafet loolu moo dal sëriñ Seex ñii nag ngay gis ñoom gis nga fi ñu toll boo seetee image yi xel comme ñii dañuy jëri nga xoole image yi jàng mi ñooy jiite njàngum xasida mi nit bala muy doon nit jikko yu baax yëpp dañuy xëccoo ci moom benn bu ne ni kenn ëpp li ma ci moom ndax jikko yu baax yi boo ci manqué rek la mu war a def nag foofu day vidd tubaarkalla tubaarkalla nag ñu gën a jàppat yow nag naw nañ la lool maa ngi koy wax ñii ndax fañ nekkandoo woon boo ko doon net nit ñi danañ ko reete léegi-léegi nit ni ma sëñ Jili ñag ndax nekkoon na ci daara ji man leen yarama doonut dara rek waaye daj na loo xam ni bu doon génnante waat nañ yaramam kon dina gën a doy waar tubaarkalla sëñ Abdou wax bi rafet na am na solo woote bi ñëpp dégg nañ ko waaye it joxewaale nga lu am solo loo xam ni war nañ ko bàyyi xel ndax suñu sàng boobu wax nga dëgg léeg-léeg nga dugg ci Facebook bi wala nga dugg ci kii gis photo yoo xam ne ci internet bi sa dëgg-dëgg rafetul ñu di ko publier moom sax daraam ñaawut waaye ku amu ci kenn koo xam ni da nga génne sa waajur mu mel noonu dafa am loo xam ne ni nga ko waxee noonu la nañ dolli worma te wa man yu'azzim hurumatillah huwa xayrun lahu loolu dañu ko bàyyi xel suñu kilifa googu dafa sacré dafa am solo daraam ñaawut waaye dafa am loo xam ni nga ko waxee loolu la te it yaay ngeen ci nag ndax yaay nañ ci maanaam wax luy tax ndax xëy na nit ñi bëgg rek moo leen dal ak xër ci moom waaye nag am na ñàkk a xam day am léeg-léeg te xam dafa am solo bala ngaa jëf boo gisee lislaam bëgg ñu xam bala ñoo jëf mooy waral yu mel noonu di am te sëñ Bay Jaxate da koy wax day wax ni xamal te xàmmee xàmmee la dee fa juboo ko nit ku xàmmeewul ak ku yàq ñoo yami mbir te ne mën ngaa bëgg a dem di def lu baax fekk sax safar nga ci amee wala yasubillah kon message bi jàll na bu baax su ko defee nag yéen itam muy sëriñ Abdourahmane Sarr ak sëriñ Alhaaji Ndiaye su ko defee ñu jox sëriñ Abdourahmane ndax daanaka ñu ngi ci yëkkati jataay bi ngeen yokk woote bi ak it nag jiitu fa xam naa comme njàngum xasida ma ak njàngum alxuraan mi yéen a ko jiite te incha allahu taala loolu moom bis bu mel noonu loolu rek ko tax a jóg mooy bisub jaamu yàlla la bisu fàttaliku suñu borom ndax am mbégte ci liggéeyal yàlla lëf ba mu sottil nga di ca sant yàlla ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis te loolu tawféex la ndax sëñ Cheikh mënoon naa yëngu ay yëngoom jëm ci leneen waaye nag yëngu boo xam ne lépp yàlla da koo gërëm loolu rek a mat a yëgle loolu rek a mat a sagoo nga defee ko sëñ Abdourahmane nga sànni ci ay kàddu te tëj ñu jox sëñ Alhaaji door a tëj ak sëñ Abdou comme ni ko sëñ Abdou waxee sëñ Jiili ñu ngi woo ñëpp rek boo leen jullit rek képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah te di ñu dégg rek ñu ngi lay woo ci ubbiteeg jumaa ji doon it loo xam nekkul ni nag loo xam ne sëñ bi day mel ni moo ñu wax nan woo nit ñi ñu ñëw fa waaye ñun ñoo ko war a feeñalal am liggéeyam woo ko ndax woote ndax moom li alquran wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu lay jëfe fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab lépp lu mu àggal sos leneen te lu muy def yàllaa tax moom noonu lay def waaye deful leneen ngir di ci woo nit ñi waaye ñun nag ñoo bëgg a woo nit ñi ngir feeñal ndax li tax ñu koy wane mooy comme li sëñ Abdou waxoon sànq sëñ Saliou dafaa defoon ay naalam yëm ci ba sonn àggul loolu sëñ Cheikh boo ko àggalee ndam mu rëy la te it dinañ woote ñëpp ñëw fa ñu fekkee ubbiteeg jumaa ji ci des nag mooy ñun murid yi ak taalibe yi ndaw yi nga xam ni dañoo ñu ngi xeeñ ci jëm lu baax ñu jéem a xàmme ndax xàmme mooy tax nga jariñu nit ki bu xamul maanaam xam mooy gën a nekk farata ci moom muy def di dem rek waaye xam moo gën a nekk farata di dem ndax Sëñ Tuubaa dana yeey ñu bari ndax moom daa leeral mbiram képp nit nag bu leeralee mbiram nga ñëw dugg ci yoonam ba pare seet tantaloo ràññiloo def la neex bu ëllëgee boo ko jegee bu ko neexee na la bu ma toog ndax boo gisee ñu naan yow ma nadduhoo kulu unaasin bi imaamihim wabtaghuu ilayhi wasiila te loolu moo tax ñu koy def ndax boo utee wasiila bu ëllëgee bu nu woowee mbooloo diw boo jógee topp te du la wax loo ma toppee da nga boo ñëwee danga la ca bàyyi waaye bu fekkee yow kii woote xàmmewoo lu muy digle xàmmewoo la mu tere lu la neex rek ngay def loolu day wala yaasu billah sëñ Bay Jaxate dafa ne woon moo jaalu dee fi defati moo jaalu dee fi waxati moo jaaku dee fi royati bu kilifa yi mooy ko fa ku war a boole aw nitam di waar ak ay ful seeni gëm defu ko far boolew nitam di mayo koy soowa ko fa àdduna yàq na yaxeet ku yebuwut barab bu wet nekk fa tey jaamoo ko wet te sori kuy mayo ko fa àdduna yàqu na kat sëriñ see ko yàqu kat du seen nit a ko yàqu kat sëriñ see fi dox di fa
kilifa buy mayoo ko fa du mën a tee tere ko fa te nag bu dul tere ko fa ñëppam di mooy fawwa ko fa loolu nag moo fi am ba mu ko waxee léegi yàgg na lool waaye day mel ni jamono ji lay wax kon nit ñi noon xam ne kuy kilifa kilifa lu wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah ci fàttali bi am na solo lool sëñ Alaaji su ko defee nga tàggatoo. waaw moom kay comme ni ko ñoom sama sang yi waxee rek moom daanaka woote bi moom ko ñun ñoo ko jël suñu initiative bopp pour def ko ndax it woote gi mooy comme li ma doon wax noonu sànq ba ndog ba nodd bi dagg ma rek mooy maanaam wane jëf ju baax ndax suñ borom bu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran di ko fàttali yonente yi naan ko wa kullan naqussu alayka minan ba'i rusuli maa nu sabbitu bihi fa aadaka wa jaaka fi hazil haqq maanaam bi mu koy wan yonente yi niñ mel naan ko waskur fil kitaabi ismaila innahu kaana saadiqal wa'di waskur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan waskur fil kitaabi muusa innahu kaana saadiqal wa'di yooyu ñooñu ma koy wax ñëpp moom moo leen gën jikko ndax yàlla moo ko wax ne ko wa innaka la ala xulqin azimin waaye bu koy wax ñooñu di ko wan li ñuy def pour ñoom moom mu mën cee jàng mën a gën a góorgóorlu moo tax it sëñ Seex lii mu def nii ci lu baax farata la ñu wan woo murid yëpp waaye weesu na sax murid yi képp koo xam ne jullit la wan la ni kat kii kat sëtub sëriñ Tuubaa la lii la def ci lu baax te képp kuy def lu baax lii maanaam ci lu mel nii la ko war a jëmale bu ko defee dana tax ba ña nga xam ne ñoo daan jël seeni alal di ko def ci yëfi caaxaan ak yu demee noonu ñu xam ne alal mënta neutre benn mu def lu baax wala mu def lu bon te loo ci def rek loolu lay fekk ëllëg sëñ Seex nag wane na yoon wi nag mooy wii ñu kii nii buñ ko wanee ba ñëpp ñëw teewal seen bët xëy na dana am kenn même bu ko ñëpp defut sax dana am kenn ku ci jaaju xam ni kat fii mooy yoon mu teg ci tànkam maa ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp wasalaamualeykum barakallahu fikum sëriñ Alxaaji Njaay kon sa ñëpp du nga tàggoo ñu yëkkati jotaay bi xanaa li ci des mooy montaat Serigne Saliou bu wér a wér santaat leen di sant Serigne Aliou Thioune tam moom mi ñu yombalal jotaay bi ndax bari na luñ bëgg mu leer nit ñi bañ man koo def bari na luñ bëgg mu leer nit ñi bañ teet ko te lépp lu ñuy sagal la ci sëriñ bi kenn mënta tilimal ab deram te daa am loo xam ni àddina jëru ko maanaam bëgg sëriñ bi wala boog am ci cër nay firi ci feeñ ci bëgg-bëggam ak i jëfam nit bopp na kër nag mënta am ñaari bopp sëriñ Seex mooy bopp bi ñu ngi koy ñaanal di jaayante ci ginnaawam di dox ci bëggam di moytu ak bañam na ñoo xam ne nag liggéey yi muy def yu baree la te lu ñuy dem kenn gënuñu coo yeey nañuy def xel comme di ko def feneen nañ waaj rek nee na ñun junoodul ixtiyaat lañ maanaam dañoo doon ay soldaar yoo xam ne dañoo tege ne bu ñuy lottee rek ñu engagé nee na xel comme gii ñuy liggéey ren sëñ bi wax na ko sëñ Cheikh Gueye ji nee na jébbal na sëñ bi xale yu mokkal alxuraan yu bari ndax jamono bañ daawut jàng léegi ñun ñooy liggéey ba ñoom ñu jàng loola bu ko defee lañ am ca lu baax ñu am ci tubaarkalla kon mbokk yi gis ngeen ko jataay bi sëñ Abdou Ndiaye lañ fa amoon ak sëriñ Abdourahmane Sarr ak sëriñ Alhaaji Ndiaye ak sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite daayira dongo yi nga xam ni ñoo nekkoon ci daara ji initiative bi ngeen jël nag ñun bu ñuy rafetlu te defe naa bokki murid yi ak bokk Sénégal gi yëpp danañ ko rafetlu ndax ku ne xam ne ni suñu sëriñ boobu moom du def di wane wala muy woote ci lenn waaye nag ngeen xalaat ne lii lu baax la ngeen gën koo wan nit ñi loolu defe naa ni moom da cay bég te du ko tere te it xam nañ ni bu ngeen ci amatoon ndigalam du demee noonu kon yàlla nañ ci taseeg ngërëmam taseeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa ba li nga xam ne moom lay sémb lépp mu eggale ko te ñu fekke ko te ñaan bokk yi adduna bi fu nit di mën a seetaane rek nga ñaanal Serigne Cheikh ginnaaw boo ñaanale Serigne Sidi Muxtaar tey li gën a am solo ci mbir yi mooy moom ko am kilifa la ndax defe naa ne defut lenn loo xam ni du ko yëgoo Serigne Sidi Muxtaar mi ngi ni dégg nekk ci ginnaawam di ko déglu ak njabootam loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñu digal moom la ñu jàngal su ko defee kon ñi ngi siyaare ñëpp di leen balaax di leen wax ne nag ñi ngi àndoon nag ci wàllu technique bi suñ caméraman yi soxna Fenda Kambay ak Serigne Massayer Ndiaye ak Serigne Sadikh Ndiaye di ay jàmbaar ñaa leen yàlla sàmm te aar leen waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallimi wa aqda bihi xaajata kulli muslim